sax boo demee ba si juróom-ñaar peru jawratul kamal yéen bi dafay daal di ñëw Cheikh ñëw boole awliya yàlla yi teew kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nii yàlla ji nag ruuj loo nañu tool yaa ngi nii soxla yaa ngi nii ku ci am jiwu taw bi sóob na Cheikh bi soxla yi bëri na aajo yi bëri na fayal suñu aajo يا بيدو يا سودو يا قربان ويا جامو فاتو إلي لأخذ الفرد ku ci bëgg sa aajo fa ñu toogal ku ci bëgg sa aajo fa ñu nag ñëw na nga ñëw ñoo ëpp soxla ñëpp sëñ bi na aajo yi faj ci sa barke maam جاد الزمان بشيخ ناسح العالمين ولا يسابق في دهر من الأرامين كسوف سنو خليفة بدفلني جاد الزمان بشيخ ناسح بسم الله ما جل
بقي السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. léegi defe naa ne ñun ñëpp teewal nañ suñu aajo yi ci kanam yàlla bi wasilati hasa cheikh te incha allah aajo yi dafay faj ndax Cheikh Tidiane moo mel noonu lii yëpp Cheikh Tidiane tant bi yëpp Cheikh Tidiane woykat yi yëpp Cheikh Tidiane sëriñ bi yëpp Cheikh Tidiane bàyyi sëriñ bi Cheikh Tidiane maami sëriñ bi Cheikh Tidiane maam mataaru Cheikh Tidiane ñu ñese yëpp Cheikh Tidiane ay doomi Cheikh Tidiane lañ ay sëti Cheikh Tidiane lañ ay soppee Cheikh Tidiane lañ te Cheikh Tidiane bu ko sopp loo wax yàlla wax maa la ko wax loolu amul si seen aajo yi faj na incha allah sëriñ bi ñaanoon na leen sëriñ bi même bu ñaanu doon sax boo waxee ne baaraam indi la micro rek ñu ñaanu rek booba la aajo yi faj bu yàlla na mu doon fay si aajo yi du ko kéer loolu arbabul xulub yi loolu la ñuy demee waaye loolu aw waar la loolu waar ko xam ne waaye xam beneen waar boo xam ne man tam danaa ko bay ndax yéen ñëpp xam ngeen ne waykat yi tàggal nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ngeen yëpp kontaan ngeen defe naa ne kontaan ngeen julli juróom bu ngeen di dëkk ci moom ndax sa muñ dëgg rek man jàmm te ak àddina am na koy wax sax laajoon nañu waaye laaj boobu bokk na li may laaj ak géwél yi way nit ci àddina yi bu ñu wayee dañuy baatare loolu waykat yi tagg yonent bi buñ fanaan tagg ba bët set ba suñu xol yi fees ak yàlla day war a feesal seen foos yi kon dama bëgg yéen ñëpp ngay teg ko ca taabal jee muy góor muy jigéen kenn ku nekk làmboo dara ñu teg ñu bëggal waykat yi nañ ñu bëggalee ndax yàlla bëgg ci ñun ba jox ñu fajal ñu suñu xaaj yi may ñu xaalis buñ dee dem aljanna. ñu ne ko lan moo lay faj tamit suuf damaa feebar waaye bu luy tax ñu wér ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tabibul antibaa mooy tabibul xulub am ba amraadul abdaan yonent bi dafa raayoon gëdëm Qataada la rek mu wér Seydina Ali dafa wàññi toxoon ba nga xam ne dafa wàññi tuwa mu dem tafli tamya mu raay ko mu wér kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme saafara da ngay wér yonent Yàlla Isa yàlla ko mayoon muy saafara tamit la woon bay ko dee bay dekkal ku dee te loolu yëpp liggéey ci maqam Seydina kon tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo faj ku dee mën nañoo dekkal ku dee mën nañoo dundal ku dee ci xol ak ku dee ci saahir ak ku dee ci baatin mën nañu laa dundal kon boo feebaree ñu ngi sant yonent bi daal fekkee na am nga dina foofu da ngay wér su ko defee ngeen dajale fii su ko defee bu ñu paree nag ñu dugg ci ñu tuddee ak sawqiyaat yi mooy lan mooy ñu dugg ci géewu Seexu Tijaan kooku nga xam ne mooy mumidu axtaabi ahlillahi ajmain minul futuuhi li arbaabi futuuhaat ku am fat minhu al futuuh li arbaabi futuuhaat loolu la moom xalifa mu ne minhu ci Seexu Tijaan moom al futuuh ubbeeku nga ne ko may li arbaabi futuuhaat borom fatu yëpp ci Seexu Tijaan yaa ngi fat su ko defee ñu tàggal ñu waa ñooñu ndax ñun ñëpp ñu am fat bu yemee fatul akbar am fatul azam am fatu al mubin dañuy taxaa dina ak alaxira bu ñu amee soxla buñ teewloo Seexu Tijaan jàng salaatul fatiha fatiha si xaaj si soxla si fay buñ jàqee buñ teewloo Seexu Tijaan jàng fatiha ak salaatul fatiha si njàqare ji buñee buñ ñàkkee buñ jàngee buñ teewlee Seexu Tijaan jàng fatiha si ñàkk ka dàqu bu ñu amee xaajo mu tëñu buñ teewloo Seexu Tijaan jàng salaatul fatiha si xaaj ji faju buñ feebaree it buñ ko jàngee dañuy wér kon ñuy tàggat ñu kooku nga xam ne mooy mumidu axtaabi ahlillahi ajmain min futuuh li arbaabi futuuhaat آمين
أنا وقت على المن وأصحاب
waa Sine Madamel ñëw nañ waa Kër Madiabel ñëw nañ waa Sukuta ñëw nañ Kër Mama Kumba waa Kangona ñëw nañ waa Njawara ñëw nañ waa Kër Laye ñëw nañ waa Dakar ñëw nañ waa Gambie ñëw nañ kon wax nañ mën nañ wax ne daal ñëpp teew nañ fii ci tànt bi ñu jàll rek ci beneen tomb ñu jox Cheikh Omar Niass moom tamit mu ñëw jaar fi moroom bi jaar kon Cheikh Omar bismillah. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. mbokk jullit yi ci Yàlla ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam mawlaana xaaji Papa Cheikh Omar Niass radiyallahu anhu wa ardaahu. di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ñu yàgg fekk moom ànd ak wér ak wérle bi jaahi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mboolem rakkam yëpp jiital ko ci suñ baay suñ imaam Seydi Mouhamad Nouri Niass di ko ñaanal yàlla tawfiqul ilaahi yàlla may ko mu gën a wér ndax bañ duggee ci tànt bi gisuñ ko sawaruñu woon te nekkul waaye alhamdulilah ba mu waxee ne nit ku nekk la ko feebar koy faj te wax na dëgg ku naan lam naan loolu rek la mën a feebar ndax maamam xalifatul xaaji Muhammad bañ ko laajee la la feebar lan la waxut dara dana saqiimun laa yamuutu wala yasiiqu tahammala qalbuhu fi ma la yutiiqu. ñoom lenn du leen feebar loolu muhammadu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye la leen feebar di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yëkkati waat te mooy defaat ci ñoom mbir ba tax ñu ànd ak seen sago. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla mooy ko wér te bu mu feebarate lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñ ko nuyoo ni ngi nuyu mboolem kuranu tànt bi ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu borom dëkk ak waa dëkk bi ñëpp ñu fi dikk ak ñu fi dëkk. di sant borom bi subhanahu wa taala ndax dañuy profité rek ndax li des ci guddi gi bareetut ñu amoon benn thème buñ bëggoon a waxtaanee rek muy lan al muridu sadiq. muridu sadiq mooy taalibe bi dëggu waaye it laa daañ ciy dugg ñu sant xéewal ak borom bi subhanahu wa taala bi ñu yàlla may bañ fekkee waat ko ren ànd ak wér ak kattan ak tal ak mën ak fekkee loolu ca loxo borom bi subhanahu wa taala la nekk. moom yàlla moomu ñu ngi koy sant ci cant gim jant boppam te moom rek a xam nam santee boppam waaye nag suñ maam Cheikh Omar turandoo yi sëriñ bi maami Abdou Samad mu ne sooy sant yàlla ci mboolem xéewal bu mu la mën a jox ci àdduna doy na rek a wax alhamdulillahi rabbil alamin. mu ne loolu rek doy na ci sant borom bi subhanahu wa taala waaye su fekkente ne jàmm bi sax xamul dëgg-dëgg li ñuy wax lan la na ko wax rek yem ci su boobaa day am maqaama sant borom bi subhanahu wa taala ci mboolem xaaji cant yëpp ñeenti te nag loolu taxu ñoo jóg wax naa leen ko waaye maqaama yooyu leneen la te ñoom ñoo ko xam ñu ngi ciy sant borom bi subhanahu wa taala moom yàlla mi nga xam ne mooy awwalu di aaxiru mooy li feeñ mooy li nëbbu te lépp loo gis ci ginnaaw loolu ngay gis yàllaa fa ne ñu ngi koy sant moom borom boobu. di sant yàlla mi nga xam ne moom soo ko waxee laa ruuxun wala jasadu amul ruux te amul jëm mënoo xam ni mel mënoo xam fu mu ne mënoo xam naka la nekkee dañ koy gëm ci suñu xol yi waaye nag ci mbaaxam moom borom bi subhanahu wa taala
dimbale na ay jaam yoo xam ne dañuy dem ba xam ko dem ba gis ko yaqzatan laa manaaman waaye nag duñ ci sori ndax intéressé wuñu waaye ñu koy sant li ma bëgg ñu xam rek mooy yàlla lañu war a sant waruñ sant keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala ndax sant yàlla da di jaamu yàlla ci jaam bi soo ko xamee ak soo ko xamul sant ko daf la war ndax hamidtuka fa inna alhamda lirrahmani aabidun wa man yahmadu rrahmana fallahu zaidu mu ne la ngeen sant borom bi subhanahu wa taala ndax jaamu yàlla la ci yow su fekkente yaa ngi koy sant moom borom bi cant googu koy cant day wëlbatiku di la ci dolli xéewal yi koy sant mu wax ko ci alquran la in shakartum la azidannakum dee leen ma sant ndax mooy jëf ci jaam bi di defal borom bi subhanahu wa taala yàlla yëpp kon ñu ngi sant yàlla ginnaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala ñu ngi julli ci sang-sang yi rasulillahi dinañ wax sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a nay ci suma xeet mooy ku dégg sama tur te waxoo sallallahu alayhi wa sallam te ñun wax diñ koy wax bénéfice la ci ñun nañ koy wax yàqaluñu dara di julli ci moom yonent boobu nga xam ne lépp lu am ci kaw li bi ci leeram la ko yàlla amale moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo tax léegi-léegi ci ginnaaw maam Khalifa ko naan wax naan ko lépp lu am rek ci leeram nga min nuurihi kulla badrin yabdu wa samsu zawali lawlaahuma kaana kawnu is kaana aynal kamali Cheikh Ibrahima Niass Baay radiyallahu anhu di rakki maam Khalifa mu ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anshali ñu ne ko Baay ko kan mooy Muhammadun awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa aalaahu yàlla lépp lu mu yoroon moom borom bi subhanahu wa taala jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ngir ñu am ñun loolu yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi wax na ko léegi mooy dañ koy bëgg jox ko suñu lépp te duñ desal dara am cofeel bu mat sëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci suñu xol yi ñu koy dund sang bi wax na ko soo bëggee nit dañ koy topp innal muhibba liman yuhibbu muti'u soo bëggee nit dañ koy topp moo tax sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne al mar'u ma'a man ahabba suñ ko bëggee yawmal qiyaam dañuy ànd ak moom tenkam ba dugg biir aljanna ndax cofeel bi am ci moom moo ñu koy may moo tax bëgg yonent bi rek am njëriñ yàlla dafa wax ne bëgguma ngeen lenn ci man mais bëgg leen ki ma bëgg a am solo qul in kuntum tuhibbuna allaha wa rasulahu fattabi'uni yàlla su boobaa yuhbibkum mu bëgg leen yamul foofee wa yaghfir zunubakum mu jéggal leen seen bàkkaar yàlla ni yàlla boole jéggal suñuy bàkkaar te may ñu defee nag rasulullah ginnaaw ba jëlee ci sang-sang yi rasulullah di delloo njukkal ki tax ñu xam rasulullahi ki tax ñu bëgg rasulullahi su taxutoon ak moom ginnaaw yeneen bi ci lëndëm la ñuy dee mooy ki nga xam ne moom la maam Khalifa di wax ca kibritul ahmar naan ko yaa cheikhu yaa xatmu yaa nuural wilayati yaa bahrul maarifi yaa badrul hidayati te kooku mooy kan mooy ki nga xam ne foo dem ci alam bi fekk fa ay zawaayam naasiril xaq bil xaqi talaatil xaq bil xaqi di fa jël kooku mooy kan kookoy Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu mi nga xam ne su ñëwutoon ginnaaw rasulullahi ñi dee ci halkaange dee ci lëndëm dee tàbbi naar te su boobaa duñ xam yàlla duñ xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy delloo njukkal di ñaan yàlla saxal ñu ci tariixam bi ndax soo xoolee yàlla ñetti mbir rek la amal ñetti maqaama rek a am ci yàlla te ñetti maqaama yooyu ne yàlla reconnaître mooy maqaamatul ilahiya kenn du ko bokk ak yàlla maqaamatul muhammadiya kenn du ko bokk ak rasulullahi waaye maqaamatul katmiya ak katmiya kenn du ko bokk ak Cheikh na Tijaani moo tax ñu ngi koy delloo njukkal ginnaaw bañ bokkee ci tariixam di ñaan yàlla saxal ñu ci ñu dund ci dee ci dégg ci ànd ak moom dugg aljanna xanaa bëgg leen loolu ngeen xam ginnaaw loolu ñuy delloo ñu ko si Maam Alaaji Abdallahi Niass al Kabir waaye Cheikh Tidiane si ñëwoon te Maam Alaaji boolewul si ci bokk de te mbir mi tawfiqul ilaahi la te tawfiqul ilaahi yàlla moo koy neex defal ko jaam ñu sant yàlla nag bañ amee tawfiqul ilaahi bokk ci njaboot ak Maam Alaaji ndax bokk ci njaboot ak Maam Alaaji du hasard ndimbalal yàlla la
nekkul kum neex bokk ci déedéet tawfiqul ilaahi moo la koy may te nit ki nag tawfiqul ilaahi soo ko amee li la koy may mooy ngay am tasdiqu nga am lan al iradatu su boobaa nga am al wusulu su boobaa nga àgg ci yàlla di ko gis jaharatan laama naaman waaye nag suñu waxee gis nekku da ngeen koy gis comme ni ngeen may gisee yëg-yëg la boo xam ne ci sa xol lay feeñ di feeñ ci sa jëmm bu la gis naw la bëgg la ngir yàlla di ñaan yàlla def ngërëm ak mboolem doomam yëpp waaye nag xaasatan ci tax ñu bokk ci mamaraaj muy maam Cheikh Omar Niass radiyallahu anhu borom man duma Cheikhu Xalil Cheikhu lépp laa di ko ñaan yàlla moom borom bi mu def xéewal ak mucc ci ñooñu ñëpp muy rogaat di wàcc ba ci suñu xalifa bii te mu yàgg fi lool ànd ak wér ak mboolem njaboot bi ñëpp roog ñu tànte bi mbokk yi dama wax ne dañuy waxtaan ci al muridu saadiq mooy taaliba bi dëgg mooy kan waaye laataa loolu ci lu gàtt rek lan mooy murid murid si ko waxee mooy jaam bi nam ma jël boppam jëm ci borom bi subhanahu wa taala jaam bi nam ma jël boppam jëm ci borom bi subhanahu wa taala te alquran ne la yow jaam bi su fekkente ne da ngaa bëgg a def ci sa borom bul yaakaar na yaa yóbbu sa bopp déedéet da ngay ut bu lay yóbbu yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila yàlla ñu wax loolu kon ki naan sëriñ amul wala sëriñ mënta nekk kooku dafa jàngul ferul ji alquran moo ñu dëkk saxalal ne nañ ut sëriñ moo tax yow murid bi li la war mooy lan su fekkente ne da ngaa na ma dem ci yàlla bul yóbbu sa bopp da ngay ut sëriñ waaye murid boobu war na am ay sifaat ay melokaan yoo xam ne moom la war a melokaanoo pour su ma nee àgg ci yàlla mu yomb ci moom wala su àggee ci yàlla duñ ko resete ndax léeg-léeg nit xuus ba àgg ñu ne la dëppal nga ne li tax ñu ne la parce que amoo autorisation pour dugg ci péeb yàlla ndax péeb yàlla autorisation moo la fay dugal tey fu mu toll nii Macky Sall ñii nga xam ne moo nekk seen président de la république moom rek tey ku ko bëggoon a gis da ngay ñaan audience ñu demandé la ko soo demee te garde tamit danañ la fuyete xool ba xam yow mii mooy loolu ko doo ko dugg asuma borom bi subhanahu wa taala ak di cëppee yàlla mu nekk lu yomb moo tax il faut nga am ay melokaan yoo mel pour nga mën a àgg ci bee borom bi subhanahu wa taala moo tax muy kat bi di wax ne su fekkente ne da ngaa bëgg a àgg ci bee yàlla bu fa dem ngir ut fa lenn mais soo demee ut fa ngërëmal borom bi subhanahu wa taala ngërëmal yàlla rek nga mën a am lu dimbale la yow jàng ndax yàlla mu ngi wax ci alquran ne radiyallahu anhu wa radu anhu ulaayika humul xayrul bariya ñi gën ci nit ñi mooy ñu am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala moo tax su fekkente ne yow murid bi da ngaa na ma dem ci yàlla na ma àgg ci borom bi subhanahu wa taala ca péyam fexeel soo fay dem bul bëgg lenn mooy bëgg la am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala waykat bi nag idal muridu laa yuridi abadan xayra rada rahman haysu xasada su fekkente ne bëgg nga koo am da nga koy fas ci sa xol bi te ñett yi ñoo lay may nga àgg ci bërëb mooy da ngay am nag ak tasdiqu wal iradatu wal mahabbatu da ngay am gëm ci li ngay def dëgg ndax Aboubacar Siddiq sëriñ bi nekk ne ko li tax mu nekk deuxième personne ci l'islam ak tasdiq moo ko may dëggam moo ko may ba tax alquran di ko tudd ci ñaar ñu nekkoon ci xaaru saw dëggoom moo ko may kon yow murid bi su fekkente ne waaj nga pour dem fexeel nga nekk ku dëggu te dëggu suñ ko waxee mooy lépp looy def doo ci tricher da nga koy def ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala rek loolooy ak tasdiq wal iradatu nga am nammeel ndax soo amul namm ci li nga bëgg doo ko gëm wala su fekkente ne bëgg nga dara te amoo ci nammeel gi doo ca dem da ngay am nammeel gi jéem cee soobu su boobaa nga am almahabatu bëgg nga bëgg li nga gëm bëgg li nga namm ngir jéem cee àgg su boobaa amatul lenn lu lay xañ wala lenn lu lay gàllankoor ba doo àgg kon ñett yooyu ngay njëkk a sàll mooy lan ak tasdiqu wal iradatu wal mahabbatu su boobaa nga doog a àgg ci jéem a xam borom bi subhanahu wa taala
waaye tamit ñu ne su fekkente ne yow muridun saadiqun soo ko bindee ay xaraf la te xaraf bu ci nekk il faut nga jikkowoo jikko bi muy wax xaraf bu ci nekk nga jikkowoo jikko bi muy wax mooy tax nga mën a nekk muridun saadiq maam borom Touba dagg ko ci ay wax ne su fekkente ne yow da nga bëgg a nekk murid muy la mbir bu njëkk bi isaaratun ila mahabbati cheikh maanaam muy la mbir bu njëkk bi isaara la ila mahabbati cheikh junju la ngir nga bëgg sa sëriñ waxu la nga bëgg sa sëriñ dañ la junju la ngir nga bëgg sa sëriñ kon war ngaa mën a xam naka ngay bëggee sa sëriñ ak soo bëggee sa sëriñ ba pare naka nga koy dundee loolu yëpp war nga koo xam muy la raagi rifqatun da nga war a nekk koo xam ne ku rifqa nga ku am yërmaane ku lewet rifqatun ku baax rifqatun ku bëgg jaamu yàlla yi xaraf bi ñu topp nekk lan yaawul muy la yaqiinul xal bi da nga war a am koo xam ne da nga war a nekk koo xam ne yaqiinul xal bi sa xol bi dañ cee war a am yaqiin ci sa diggante sa sëriñ bi gëm ne amul benn sëriñ buy dund ci kaw suuf bu ko raw maqaam loolu la koy gëm ci sa xol bi te muy dëgg ci yow sëriñ bi nga jébbalu jox ko sa bopp yow murid saadiq bi da ngay gëm ne amul benn sëriñ bu raw sa sëriñ loolu la koy gëm ci sa xol ba pare di ko dund yaqiinul xal ba pare wóolu sa borom ci lépp lu mu la wax te bul wóolu jeeb yàlla ndax tarixa bi sax nee nañ képp koo xam ne wóolu nga jeeb yàlla doo ko ci tarixa nga bëgg sa sëriñ mbëggeel goo xam ne wóolu ko ba jàpp ne moom rek mooy sëriñ daal di muy la dalilu yow murid tegtal nga war a doon ba ku la gis naaw la yow murid saadiq boo ko sa sëriñ mais yow murid bi la wax da nga war a nekk tegtal ba ku la gis naaw la ci mboolem jëf yi ngay jëf te loolu pour nga am ko mooy il faut nga am seyxul kaamil sëriñ bu mat sëkk dinañ ci yow wasaabu saaj bi ci bopp mun la sabru ndax yoon bi ngay jaar pour àgg ci borom bi neexul moo tax il faut nga jëfandikoo wala nga làmbaayoo mbalaa nag muñ te muñ mooy ndeyu jikko yu rafet yëpp muñ ci boppam mooy seen ndey ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir kama sabara ulul azmi dafa yàlla wax muñal ndax dem ci yàlla neexul te su fekkee ne kaa soobu pour àgg ci borom bi subhanahu wa taala nattu yeeg balaa yeeg xijaab yeeg yooyu yëpp da nga koy muñ ngir mën a àgg ci borom bi subhanahu wa taala wal alifu muy la imtisaal al awaamir wala itbaawul awaamir lépp lu la sëriñ bi digal bu ci am di ngi dal moo tax ca woy ba waajaa koy wax nee la fat bi awaamirahu lil xayri laa tànn su la sëriñ bi digalee topp ko te bu ci déng-déngal bu ci naan ay seega wala nangam déet bu ci am xalaat sëriñ bi digal na la defal ifaal maa tukmar sa tajiduni insha allahu min ash-shakirin ab ndonga loolu la war a jëfandikoo ci digganteem ak sëriñ loolu la sëriñ bi digal rek day fekk nga nekk muñ di ko def mu neex la mu naqade la sa yoon bu ci nekk yow defal ndax sëriñ bi la ko digal wa daalu ñaareel bi muy la dawaamun alayha da ngay sax nekk ak moom nekku dalay neex nga jox ci sëriñ bi suba mu naqadi la nga wecc ko déedéet soo xasee jël sa kurus jox ko sëriñ bi mu jox la tariixa bi ba keroog ngay sàngoo suuf bay dee ci ànd ak moom dem aljanna doo ko baax moom sëriñ boobu da ngay sax di nekk ak moom ba keroog bés ba ngeen di ànd dem aljanna doo bàyyi sëriñ boobu saa yoo ko bàyyee bokkutoo ci muridu saadiq bokkutoo ci tariixa bi wal xaaf bi bu mujj bi muy la salimul xal bi wala muy la xalbul salimul da ngay am xol bu set wecc xol bu set nag soo ko bëggee am mooy da ngay fexe ba làmbaayoo mbalaana taxaara ci wàllum fekk man du ma fekkee waaye ci wàllum fekk dañ ne taxaara dañ koo xaaj ñaari xaaj taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas jërëjëf taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas waaye man dama ne soo demee ci aarif billaahi ñoom ñetti xaaj lañ ko xaaj dañ ne la taxaaratul xadas dafa am taxaaratul xabas dafa am taxaaratul qalbi dafa am te ñett yooyu yëpp il faut mu set soo jullee mën a am julli ba ci démb dafa am benn son
Mawlaaji Abdoulaye Niass ibn Cheikh Omar radiyallahu anhu yàlla ñu ko yàlla fayal ci gàmmu goo xam ne yaakaar naa ne dama koy def sax ñun judduwuñ 1989 la ko def ñu ngi ko dugal ci YouTube bi moom la sëriñ bi doon wax léegi naan seen waajur moo ko doon sikar kon ñu gis ne kóllëre boobu lu yàgg la yàlla ko yàlla saxal te yàlla mu dem ba pencam yàlla muy wax ci biir wax ji mu ne tahaaratul qalbi képp koo xam ne amoo ko soo jullee amoo julli Mawlaaji moo ko wax mu ngi ci kase mu ne li tax doo am julli mooy su fekkente ne sa xol bi benn topp mbañeel wala rëy wala ngistal wala xoj bu lu mu mën a doon ci yooyu nga xam ne day mooy najasul xal bi benn ci sa xol bi nga julliwaale moom amoo julli te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëkk a wax moo ne di nga fekk yawmal qiyaam di nga gis ak waay bi julli ba kaabaa mu weex te fekk amul benn julli buñ nangu ca borom bi li tax ndax ba muy julli sobe la doon jullee te sobe bi gën a garaaw mooy najisul xal bi sobe xol moo tax alquran ñuy nañ fexe ba raxas suñu xol yi ba mu set wecc ñi doo ko mën a julli waaye tamit nan la ñuy defaat ba xol bi doo ci julli mooy ñuy sax di julli inna salaata tanha anil faxsaayi wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun soo fexee ba loolu yëpp tilim yooyu yëpp dañ ci sa xol da ngay wëlbatiku sax di julli tilim yooyu dootu dugg ci sa xol ndax julli gi moo koy kaste mooy nekk la antivirus am ba nga xam ne su ñëwee moom tilim boobu mu dégagé mu génn moo tax da ngay fexe ba am salimul xal ndax yàlla soxlawul jaam boo xam ne amul xol bu set te alhamdulilah ñun dañuy sant yàlla ndax képp ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm naa ne sa xol du tilim ndax mahabbatu nabi sallallahu alayhi wa sallam xol bu mu nekk mahabbatu Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu xol bu mu nekk kooku mënta nekk koo xam ne su jullee yàlla dafa nangu parce que xol boobu day fekk mu nekk xalban salima moo tax yàlla nañu yàlla dimbale may ñu suñu xol yi di fees dell ak bëgg Cheikh na Tidiane Serif radiyallahu anhu suñu xol yi di fees dell ak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa ñu mën a am tahaaratul qalbi julli bu ñu mën a julli ci kaw suuf yàlla nangul ñu muy la yii nii soo xoolee xaraf yi ñoo composé muridun saadiqun soo ko dundee yow jaam bi wala yow murid bi force da ngay nekk muridu saadiq waaye nag su boobaa na nga fexe ba soo dundee yii ba pare nga dem wuti lenn mooy na nga ut sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat sëriñ la sayxun kaamilun murabbiyan su fekkente ne yii mu ngi ci yow te amoo sëriñ bu la mën a orienté yóbbu la ci borom bi subhanahu wa taala doo dem ndax li tax nit ñi soxla seex tarbiya wala seexul murabbi tey jaam bi léeg-léeg mu def ay faute nga nekk ba mu yàgg def benn tarxiis su boobaa seexul murabbi bi fi nga yemoon foofu la lay jëlaatee yóbbu la waaye su fekkente ne amoo seex murabbi man nga dem ba àgg ñu rejeté la nga delluwaat à zéro commencé waat sa tarbiya te su boobaa day yaakaar ci yow waaye su la borom bi subhanahu wa taala dimbalee nga am seexul murabbi bu mat sëriñ soo demee galas boo def fi nga yem foofu la ngay fekkaat jël la yóbbu la fi nga nekkoon doo musa àgg suuf waaye sëriñ boobu soo koy ut na nga ko tànn xam ban sëriñ la mën koo jox sa bopp ndax nit sooy jox sa bopp nit comme yow war nga mën a xool ki ngay jox sa bopp kan suñ maam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wax ñu ko ci ruuxul adab yi nga xam ne nee nañ ba mu amee 20 ans la ko bind nee nañ ba mu amee 20 ans la ko bind wala 21 ans la ko bind ngir di tuddee ko tamit ruuxul adab mooy teggi nag wala ruuxul adab mooy ruuxu teggi te jaam bi su fekkente ne sa jëmm ji rek nga yaakaar ne moo am njëriñ ci yow perte la amul njëriñ li am njëriñ ci doomu aadama mooy ruux te ruux la ñuy defar soo ko defaree su boobaa nga mën a àgg ci borom subhanahu wa taala bàyyi ne watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamilan irfaani imaman saalihan mu ne su fekkee da ngay ut sëriñ mamalaaji doomam bi ñëpp ay ponk la wax na la sëriñ ni muy mel ci benn bayit sëriñ bu mat sëriñ ci benn bayit la la ko wax muy la yow murid bi su fekkee ne dem nga bëgg sëriñ boo jox watlub na nga sàkku murabbiyan koo xam ne yarkat la yarkatu bakkan nag la wax ba pare mën a yar sa jëmm ji ba nga xam ne yow da ngay xam ne lan mooy lan xam ne yàlla xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne Cheikh na Tidiane xam naka nga koy jaamu moom borom subhanahu wa taala ndax ñun suñu dund gi mënuñ cee am lu gën jaamu yàlla soxlawuñ leneen jaamu yàlla rek moo ñu mën a dimbali
waaye soo amul sëriñ boo xam ne murabbiyan la yarkat la da ngay sant sëriñ si léegi bari nañu lool waaye ñi ci nekk murabbiyan bari parce que ñoom liñ bëgg mooy lan dajale mbooloo di leen wax loo xam ne amul njëriñ mais su fekkente ne yarkat la ki ngay dajale wala ki ngay toog muy toog di ngay wax mu lay dégg da nga koy wax lu koy jëriñ te sëriñ boobu su nekkee murabbiyan il faut mu nekk seexu taalim nekk seexu tarqiya ba mu nekk seexu tarbiya da lay mën a yar mën laa jàngal ba pare mën laa yéegal nga àgg ci borom bi subhanahu wa taala su mënul loolu mënagul murabbi xabiiran mu nekk koo xam ne comme expérience ci li muy def ku la koo ëpp xam-xam ni mu doone sa sëriñ léeg-léeg nga gis sëriñ boo xam ne dañ naan ndongalee koy jàngal soo demee bay jël sa bopp di ko jébbal ci sëriñ fexeel nga jébbal sa bopp ci koo xam ne moo la raw ci zaahir raw la ci baatin raw la ci sa diggante ak sa borom ba pare nekk ku mat sëkk kaamilan irfaan nekk koo xam ne day mat sëkk ci xam yàlla day xam yàlla dëgg ba pare mën la koo xamal yow jaam te doo mën a am benn sikki sàkk ci li mu lay xamal su boobaa nag muy ne soo amee ko ba pare muy la malik bu nafsaka moomal ko sa bopp yow taalibe bi amatoo sikki amatoo sañ-sañ soo amee sëriñ bu mel noonu ba pare amatul sañ-sañ ngay dem naa damay xaar wala nangam jëlal sa bopp nga jox ko moom sëriñ boobu nga jox ko soo ko joxee bu ci déngal bu ci wax naan ay tey suba wala nangam man ñii wala naan ko man ñi nga may yore wala ñii laa bëgg nga may defee déedéet jox ko sa bopp te ne parte mel ni néew bi ñuy sang musuñ gis ci àdduna néew bi ñuy sang mu naan raxasal sama ndëkkeel sama tànk man nag musuma sangam néew ñemewu ma ko boo ñemewu waaw waaye nag yaakaar naa ne ñi koy sang ñoom Oustaz Baraam su fekkente ne musu ngeen koo sang musu ngeen a sang néew mu naan ñëkkeel sama tànk yi wala bul ma sotti ndox mi daa seet maanaam mooy loolu waaw muy la wagum ka maytan dawaaman tux ba melal ni néew bul yëngatu soo ko xasee jox sa bopp nangul lépp lu la sëriñ bi di teg waaye wax ma nga jox sa bopp sëriñ boo xam ne mooy loolu mu lay teg ay demal seg weer di ma 50 000 wala nangam ngay teg ndax ndi kii sa papa su waxee nga ne ko non paa bi dafa bëri wax sëriñ bee ma gënal paa bi déedéet parce que tarixa bi sax loolu amu ci tarixa bi balaa nga koy jël dañ naan la da ngay am sa isni waajur ba pare suñ ci d'accord rek ba doo ko dem uti sëriñ waaye léegi-léegi da ngay dégg ñu ne la yàlla ba mu lay bind tàgguwul sa ndey tàgguwul sa baay kon soo demee bay ut sëriñ war a tàggu sa ndey ak sa baay wax dof loolu wéeru Cheikh na Tidiane Serif moo ñu gën a xam yàlla fuuf te ku xam yàlla seexal la ko xam ku xam yàlla ci kaw ñu bii Cheikh na Tidiane moo la ko xamal benn mu xamal la ko ci zaahir wala mu xamal la ko ci baatin xëy na man am na yoo xam ne du ma ci dugg parce que ñeme ma waaye xëy na ñoom imaam noonu ñoom ñeme nañ cee dugg waaye ku xam yàlla rek Cheikh na Tidiane moo la ko xamal ndax yonent bi keroog ba muy xam yàlla ci Israa wal Mi'raaj la xamee yàlla dem ba foofu ba yàlla naan ko fa maa kazabal fu'aadu maa ra'aa afatumaaruuna alaa maa yaraa keroog mu ngi ànd ak Cheikh na Tidiane Serif radiyallaahu anhu jarul leeral soo demee ci Ibnu Aashir moom it mu ngi lay wax ne su fekkente ne da ngaa bëgg sëriñ mu ne na nga ànd ak sëriñ boo xam ne aarifal masaalik na nga ànd ak sëriñ boo xam ne moo la gën a xam yoon bi fuuf cheikhan aarifal masaalik gis nga soobu waaye su fekkente ne yaa ngi ànd ak sëriñ bu xamul yoon su duggee ci kàmb nga dugg ci kàmb su ne pëndax dana pëndax waaye da ngay ànd ak sëriñ bu xam yoon bi ba pare mën la faa yóbbu waaye su xamee yoon bi ba pare naan la demal maa ngi ñëw xamagul demal maa ngi ñëw sëriñ du ko waxtaani ñëw day jiitu ko topp ci ginnaaw muy def ngay gis di ko roy ci loolu waaye na fekk may muy def lu baax da ko cay roy mu nekk koo xam ne day xam dëggi tarixa bi mu jaar te mooy tarixa maarifatu billaahi da koy xam sëriñ boobu tamit day nekk koo xam ne lépp lu yàlla bañ da koy bañ waaye bëgg lii yàlla daganal lii nga ne noonu yi dagan na parce que tey lépp dagan wax ay wax yoo xam ne tegul ci xel fii lépp loo teg ci loo teg ci xel rek mu xel nangu waaye am na loo xam ne xel ci boppam moo ko du nangu waaw lépp a dagan bu la koy wax rek am na lu daganut loo xam ne waxul wax lépp mën ta dagan su boobaa nag sëriñ boobu mooy la na ko jox sa bopp mu yóbbu la ci borom waaye su la naree yóbbu ci maamam wala mu nar laa yóbbu ci baayam wala mu nar laa yóbbu feneen fu dul yàlla ba ko fi te dem seeti ku la mën a yóbbu ci yàlla
waaye su boobaa soo ko joxee sa bopp mu ne la bul wutal leneen bul def lenn bul wax lenn ci kanamu sëriñ bi lu dul ci ndigalam bul def lenn lu dul ndigalam moom sëriñ boobu su boobaa nag lépp lu mu la tegoon nangu ko te xam ne yow yaa ko jox sa bopp moom sëriñ boobu loolooy tax mu mën a àgg ci borom bi subhanahu wa taala kon su fekkente ne ñun bëgg nañoo nekk ay muridu saadiq nañ wëri sëriñ bi nga xam ne moo ñu war a àggal ci borom bi subhanahu wa taala te suñ ko gisee nañ ko jox suñ bopp te buñ ci am benn sikki sàkk ne moom danañu àggal ci borom bi subhanahu wa taala ndax jaam kese mënta yóbbu boppam ci yàlla su doon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee di def isra wal mi'raj su boobaa yàlla day ñëw rek ne ko jot yóbbu ko waaye dafa yónni Jibril mu indi Buraaq ñu war ci naaw juróom-ñaari asamaan jaar Jérusalem dem ba ca asamaan xaaba xaw say aw àddina yàlla jox ko li mu koy jox wante ko boppam loolu yëpp li mu ciy namm mooy yow murid bi mënoo jëlee nga damay wan sama bopp yàlla wala man damay jël sama yoonu bopp déedéet amul kenn ku mën a àgg ci borom bi wala nga mën a jaamu ji yàlla bu wér amoo sëriñ kon yàlla nañu yàlla dimbali ñu am sëriñ te alhamdulilah bañ bokk ci tariqa bi nga xam ne mooy tariqa bi nga xam ne ku ci jox àgg ci borom bi subhanahu wa taala mooy tariqa Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu di ñaan yàlla defal ñu tawfiq ñu gën a bëgg Cheikh Ahmed Tidiane di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ñu bëgg ko suñuy dund di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq suñuy dee ñu bëgg ko ndax ku dee bëgg yonent bi jullit ngay ku dee bëgg Cheikh jullit ngay doon ndax kenn mënta nekk Tidiane te nekkoo jullit kon suñ bëggee Cheikh Ahmed Tidiane sëriñ bi wax na ko suñ ko bëggee am lépp ndax Cheikh mooy lépp te jëliyaatu ilaahi yi ngay def ñëpp ñu tax ñu mën koo gis Cheikh Ahmed Tidiane nuur yi leer ak yàlla di nekk ci kaw ni suñ demee ba mën koo gis di ko dund Cheikh Ahmed Tidiane te lim ñu ko joxee mooy naasiril haqq bil haqq talaatil haqq bil haqq yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ko mboolem ku toog ci tànt bi ñu ngi jéggalu kàddu yi bu baax sëriñ si ñu ngi jéggalu di yeesal suñu taalim ci yéen man li may faral di wax mënumaa gis beneen sëriñ bu ma doy bu may njaboot Mawlaaj Abdoulaye Cheikh Niass ndax mbooleem li ñuy seet ci sëriñ ci Mawlaaj lañ ko gis ñun mbooleem li ñuy seet ci sëriñ ci Mawlaaj lañ ko gis te arab dafa wax ne doom mooy doon nooy sirru baay te kon alhamdulilah dañ naan Mawlaaj bi faatuwul ndax njabootam nga yàlla na yàlla yokk seen taxawaay te gën leen a dëgëral sëriñ bi yàlla yàggal ko fi lool càmbeen yàlla yokk fi naataange ak barke ndax fi la mbir mi ne xëy na ñun amuñ benn sañ-sañ di wax li fi ne waaye ñoom sëriñ si am nañ sañ-sañ wax li fi ne te am nañ sañ-sañ génnee waaye damaa bëgg ci atam 2020 bi su ngeen xamee ne Mame Alhaji 1920 la juddu woon ba 2020 soo xoolee 100 ans la 100 ans la ci dundam ak ci faatoom te yaakaar naa ne secret boobu nekk ci 100 war ngeen koo mën a génnee jox ñu ko ñu mën a am ay 100 milliards ci barke Mame Alhaji Abdoulaye Niass wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. لا إله إلا الله لا إله إلا الله